aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balaq di ñaan suñu borom mu boole ñu baal di jiital ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom yokk aw fanam akuk wéram gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu koy jot yëpp na ànd kook moom ci barkeb sëriñ bi. bu loolu jàllee am ndigal lu mu jox sëriñ Maam Mor Cheikh Mahamadul Fadal mu ànd ak sëriñ Basiir moom sëriñ Habibu ak sëriñ Muntaqa moom sëriñ Maam Mor Pakala ak mbokk yi ngeen gis yëpp ci wàllu daara yi kon ñu déglu sëriñ Maam Mor mu jot li ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci sëriñ bi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. bokki jullit yi yëpp bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu maag sama bokk yu baax yi ma baaxoo àndal mbir mu mel nii muy waa rabitatul madaris al islamiyya bi nga xam al quraaniyya bi nga xam ne sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Fàllilu moo ko jiite moo ko sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Habibu ànd ko sëriñ Xaali Jaxate ñoom ak ñi ñu ko àndal ñëpp ànd ko ñi nga xam ne ñoom la ma sëriñ bi daan booleel naka jekk muy sëñ Muntaxa Mbàkke moom sëñ Maam Mor Pakala ak sëñ Cheikh Abdou Latif ak sëñ Cheikh Muntaxa doomam ñu ànd ko itam ak ñi ñu ko daan àndal muy waa Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne sëriñ Afiya Buso moo ko jiite sëñ Abdou Lahad Buso ñoom ñi ngi fi di nuyu ñëpp ci turu Cheikh Modou Muntaxa mi fi nekkal sëriñ Touba di leen jottali ay kàddu yu gàtt yu bàyyi ko ci moom jëm ci waajal bisub sëriñ Touba bii nga xam ne mi ngi jub si muy màggalu Touba te buñ ne màggalu Touba sëriñ bi sant yàlla la ci jublu sant yàlla ne sëriñ bi dafa xam ni ci sëriñ Touba ku bokk ak lu bokk ci moom dara jiitu ci jàng alxuraan ak xasaayit moo tax ren jii mu waajale ko nii mu ko waajale bëgg nu defe ko nii ñu ko war a defe ndax at yëpp na ko kilifa yu tedd yu baax ya ko fi jiitu daan defe ku ñëw yokk noonu la doon doxale ba nëgëni si waaye nee na at mi dafa rawati at mi ñu nekk nag ndax xew-xew yi xew ci àdduna si ñëpp teg ci seen bët te ñu bëgg lépp barkeb Sëriñ Tuubaa ak dooleem ak ñaanam gu nangu ak bisam bu màgg boobu ñu jëm lépp suñu borom jeexal ko takk ci àdduna si jeexal ko ci réew mi jeexal ko ci àdduna si moo tax mu digal mboolem daari alxuraan yi nekk Touba ak yi nekk ci dëkk Serigne Touba yëpp ak yi nekk bitim réew yëpp ak fu ñu mën a nekk te yaakaar Serigne Touba te daari alxuraan ak mboolem jàkka yi Serigne Touba yi ak jumaay Serigne Touba yi ak mboolem daayira mu di ci nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew te ñëpp di njabootu Serigne Touba mu di leen ñaan ñu jàng alxuraan danañ wax ni ñu koy jànge waaye mu nit mi ngi ñaan bokki jullitam yi mu bokkal diine ji muy kilifay diine yi ak seeni waa kër ñëpp ñu bokk jàppale ko ci liggéey bii nga xam ne moom dafa seen liggéeyal Sëriñ Tuubaa waajale ko bisam bu tedd bii di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar muy diggu gàmmu niñ koy jàng nag nee na dafa bëgg gannaaw buñ jiitalee yéene yu sell jéggalu yàlla jéem a summi ko ci mboolem ñaawteef yi biir yi ak yu biti yi jéem a takkaayoo mboolem jikko yu baax yi yéene topp ndigalu Sëriñ Tuubaa ci sant la ko yàlla ci bisam boobu wuutu ko ca na ko ca kilifa yu baax yi daan wuutoo mu nekk bis boo xam ne bis cant la boo xam ne bi Sëriñ Tuubaa moo wax ne ci sant yàlla ci xéewal yi mu ko defal yi feeñ ak yi nëbbu te muy xéewal yoo xam ne yi dafa amub tàmbali waaye amut ab yemukaay te at mu jot tey gën di yokk nee nañu yéene ci loolu lañ ci yéene niñ koy jànge nag bokkut ak niñ ko daan jànge te dañoo bëgg mu yokk ndax di jamono ji demee waaye dañoo bëgg mu yokk te gën a sell gën a bari gën a wér gën a pësteefu moo tax mu wax ni daara ju ne ci biir daara yi nekk Touba ak ni ma ko limee léegi daara ju ne bu fekkente ni daara ju mag la su ma nee bis bu set mu jàng ñetti kaamil suba gi bëccëg bi ngoon gi bu fekkee daara ju diggu doomu la mu jàng ñaari kaamil suba gi ak ngoon gi su fekkente ne daara ju yem la mu jàng bis set benn kaamil ci suba gi loolu nag nee na dafa bëgg ñu topp ko
tàmbale ko ci dibéer jëkk ci tamxarit wi ba keroog ñu naan suba la bisu màggal gi xayma ba nga xam ni waa raabita bi daan nañ ko def at mu jot ci jamono Sëriñ Saaliw ba léegi daa fa wàcce alxuraan ci ñaari fan yi wala bis bu mag bi nga xam ni alxuraan ji du dakk ci bis ba fajaru bis ba nee na bu soo ko defee su bis boobaa ñu mën koo xatmu ñaan li mu bëgg lépp suñu borom defal ko ci bis bi defal ko jullit yi defal ko taalibe yi kon loolu yi la sëriñ bi waxoon ni nañ ko santaane muy nag ni mu diglee alxuraan ji ci ñu ko jàng ci barab yi noonu la diglee itam xasaayit yi ndax alxuraan ak xasaayit dañuy ñaari warukaay yi sëriñ Tuubaa yoo xam ni ci lay defee jëñee ci lay ñoddee kon rawatina xasaayit yi nga xam ni moom la sëriñ bi tagge yonent bi ak xasaayit yi nga xam ni moom la julee ci yonent bi ndax yooyu mooy yi nga xam ne mooy xasida xidma yi kon ñu jégg ko noonu baax a baax te fas ko yéene jëfandikoo bu baax a baax te xam ni sëriñ bi lépp loo xam ne mu ngi ñu koy digal suñ njëriñ rek la ay njëriñ rek lañ cee jëlee kon nu bokk góorgóorlu bu baax a baax dégg ko noonu mu ko waxee te fas ko yéene noonu mu ko waxee nee na su ko defee bu bis boobee bu ñuy ñaan ñu fasal ko ci moom ci boppam ak yàgg ak wér ak mottali mboolem li nga xam ni kilifa yu baax yi ko fi jiitu woon naaral nañ ko sëriñ Touba ak li mu ko naaral boppam suñu borom mottali lépp waaye ñaanal mboolem njabootu sëriñ Touba gi góor ak jigéen ci ñoom itam ginnaaw bu mu leen sant buñ leen ko santalee ci seen taxawaay ci niñ koy jàppalee ci niñ koy dimbalee ci niñ ko taxawoo ci liggéey bi ñoom itam sama borom aar leen muy ñi mbokkal sëriñ Touba muy wàllu mu bokk sëriñ Touba ak boppam gi ak mboolem ñi mbokkal Maam Mor Anta Sali ak Maam Maaram ak mboolem Busoobe yi ak mboolem cheikh si nga xam ni ñoom ci ñoom la sëriñ Touba feeñale lii nga xam ni moom da ko sëriñ suñu borom may ndax moo wax ni wali qaada ahbaban bihim ushiru nuska ñooñu itam ne dañu bañ leen fàtte ci ñaan yi waaye ñu boole ci kilifa yi diine yi ak mboolem taalibe yi leen topp waaye ñu boole ci mboolem réew mi mboolem adduna si mboolem jullit yi suñu borom defal nu jàmm defal nu kóolute defal nu mbégte defal nu musal nu ci balaa yi ak musiba yi moo xam biir réew mi la moo xam bitim réew mi la moo xam adduna sépp la suñu borom jàppale nu def aar lépp sàmm lépp ba lépp dàqu ñu fàtte lépp nawet bi ñu nekk itam suñu borom def ko nawet boo xam ne bii nii mu tàmbalee mu wéyee ni ba lépp àgg te ñu murloo ko ci barkeb Serigne Touba wax na ne barkeb Serigne Touba mën na lépp ndax la ko yàlla may xajul ci àdduna xajul ëpp na àdduna kon dem na ba àllaaxira kon nag lépp lu taalibe soxla te aw ko ci ñaar yii nee na muy alxuraan ak xasaayit nee na umpalewut ni suñu borom dana ko defal ndax suñu borom day delloo ñaanu Serigne Touba ba kàddu yooyu la Serigne bi waxoon nañ ko jottali di sant ñëpp di gërëm ñëpp li ci des dañ ko bàyyi suñu xaari jaxate mi nga xam ne moo daan mottali li ci desoon mu mottali ñu ko noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan sëñ bi yàgg fi suñu kanam nu teewe ko nag ni déwén te kenn bañ a manqué wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Mamor mel na ni kàddu yi jot na sëkk mat na ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee woon kon defe naa ñun ñëpp dégg nañu ko muy yeesal pas-pas yi tuubal suñu borom jéggalu ko waaye dibéer ji ñu jëm di ñetti fan wala ñeent ci weeru tamxarit wi war a tolloog ñaar fukki fan ak ñett ci weeru août incha allahu taala moom la wax ne mooy bis bi nga xam ne buñ ci àggee kenn ku nekk fu mu nekk moo xam ci daaraam la moo xam ci jàkkaam la moo xam ca këram waaye képp kuy taalibib sëñ Tuubaa digal na la ko ba sàkk ko ci kuy ab jullit ñu ko man ñu taxawee ci noonu yi mu wax mbooloo moo xam ne mën nañu ñetti kaamil jëm ca kaw fa lillahi alhamdu koo xam ne mën na ñaari kaamil mu def ko koo xam ne mën na benn mu def ko suñ jógee ca dimanche joojee nag di ñetti fan ci wala ñeent ci di ñett wala ñeent ci tam xarit wi ba bañuy àgg ci fukk ak juróom-benn ci safar bis bu nekk loolu yi bu sëriñ bëgg na bu mu dog bu ñu àggee ci fukk ak juróom-ñaar ci safar nag ca xayma ba ñuy jàngee alxuraan ca penku jumaa ja foofee dana yebal kilifa yii ñu ñëw xatmu ko mottali pas-pas bi bu ko defee kon ñu jàppee ko noonu yi loolu nag moo xam muy mbooloo mu dajee ci barab ab daayira bu baaxoo toog ci barab wala ci kër sëñ Tuubaa yi wala daara yi ba ci mbokki jullit yi fu ñu nekk te xam ne mën nañ ko faa defee sëriñ bi sàkku na ko ci ñoom kon mi ngi ciy soññee bu baax a baax a baax noonu it la soññeewaalee ci tari bi nga xam ne gone yi dinañ ko def ñu bu màggal gi jubee ñu leen di déglu ñuy tari alxuraan ña nga xam ne mokkal nañ ca seenu mokkal rafet
suñu àggee ca bis boobee di fukk ak juróom-ñaar ci safar sëriñ bi signé seeni sahaada jox ko kilifa yi ñu indil leen ko moom tamit incha allahu taala alxamis ji nga xam ne moo war a doon juróom-ñaar wala juróom-ñett ci muharram danañ ko ca tàmbali ba tey muy tolloog le 27 ci weeru août woowu moom tamit lépp rek ngir gàttandu màggal gi ak waajal ko ci alxuraan ji ndax lépp lu ñuy defal sëriñ bi rek jiital ci alxuraan day tax mu gën a am solo kon sëriñ baa ngi ciy soññee bu baax a baax bëgg ñu fullal ko te sellal pas-pas yi jiital ci ñaanal ko moom mii koy santaane suñu borom gën koo sàmm gën koo aar boole koog njaboot ko Sëriñ Tuubaa gépp ak kilifa yi diine yëpp waaye it mbas mii fi nekk suñu borom jeexal ko ci àddina bi takk ci barkeb màggal gi ñu màggal ba noppi te dara du xew lu dul jàmm ak yokkute kon sëriñ baa ngi sant ñëpp di leen gërëm. kon liggéey bi day tàmbali rek ci dibeer jooju ñetti fan ci muharram wala ñeent ba ca fukk ak juróom-ñaar ci safar sëriñ bi dana yebal kilifa ya moo xam muy moom sëriñ Mamor mii ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu njàngum alquran mi waaye sëriñ Bassirou sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne it comité d'organisation màggal gi ak kilifa yam fa baaxoo àndal yëpp danañ ñëw teewal ko fa jàng xatmu ba tëj ko dénk taalibe yi lañ leen war a dénk kon sëriñ bi nee na diggante boobu yi nag luñ ci farlu rek du doy luñ ci taxaw du doy kon mu ngi ciy soñ ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi